serigne saliou mbake mom serigne baye serigne abou mbake mom serigne cheikh mbake mam serigne mam saliou mbake mom serigne cheikh mbake ñew fi ci jatt ci xel ko ngir geureum serigne saliou ngi ci ak kaddu yu ko wax ñepp degono nañ ko mbekté ma ngo mbokk talibé yaangi non mbek ma ngi fess fi ci xel ko 2023 and ak serigne saliou ngi ci mi nga xamni tuddé nañ ko gayna xel ko ah bu ko wax serigne saliou mbake mom serigne baye mom serigne saliou mo taxaw de ko yaay kay de xel ko fi ci xel ko la ilaha illallah jere jeubati serigne saliou